والأرمعي مقدوان أتيت جاهل غير وما سلمت من كل نادي الملك بمغسلي أدري الحدوات سلمت من كل الآبدات سلمت من كل دار الآبدات أنزل العدوان والنبي سلمت من كل دار قدس البابا لحسبين مكة أنزل العدوان والنبي ندعى إلهي زين النبي ما في قدمي بالبرد والظلال أنا سبي سحسالي وزمور والجنة مهوى نبي بابا المزيد يدخل ببلادي يتيا هربري يا بزين وريالي بابا المزيد يدخل من الولي يتيا بابا المريء يدخل بالنادي يتيا هرمري سيف في علمي بابا المريء يدخل من الولي يا بابا المريء يدخل بالنادي يتيا هرمري بيد الغني على الناس صف سلطان بالخسك المجد عن الرزاء إلى لو بهم خالد والبدايم صلى عليك الذي أولادك لمنا عن كذلك إلهك تغمينني صلى عليك الذي أولادك لمنا عن كذلك إلهك والآل وذا بمالي يتبخر بي الله وإذا لمني والآل وذبنا شكري خالد مجد والآل ولا بمالك يتبخر بي الله وإذا لمني والآل على فتان فتبخر بلا ملا والآل وذا بمالي يزور على فتان فتبخر بلا وإذا لمني والآل وذا بمالي خانا بدو كتب قلبي من كتب قلبي خطاب قلبي بكل خالص Narianga na nitawai Bamba mbarma
Narianga nanti tawai Bambam bermanggu Narianga nanti tawai Semasa fasa di diri Bahkan narianga nanti tawai Kajurakan sudumle Bambam bermanggu Narianga nanti tawai
تلو فكر سلساني دوغدو سنوا جارا من سخنا بعد خطب سجل قوانا خطب فقلنا نقدون خطب نصيد مجل وقت جارا من بعد سجل قوانا جارا ما سخنا بعد خطي وسجل مبولا مندونا نصود مجل جارا ما سخنا بعد خطي وسجل مبولا مندونا نصود مجل جارا ما سخنا بعد خطي وسجل والنبي ورسول والخليل وهو الأبيب ويكسر الخليل هو النبي ورسول والخليل وهو الحبيب ويكسر الخليل والنبي ورسول والخليل وهو الحبيب ويكسر الخليل تسليم باح لا يزال زمدا على النبي ورسول أحمد تسلم باخر لا يزال ثمد على النبي والرسول أحمد على النبي وسيلة لك أبقى سلام الكريم زمدي على النبي وسيلة محمد أبقى سلام الكريم زمدي يلا ويا خادر يا مقتدر يا مجد يجوده يقتدر ناديتك اليوم وقبل اليوم ولي جعلت فترة فوق صومي ناديتك اليوم وقبل اليوم ولي جعلت فترة فوق صومي جئت بذنب زيد ذاكرا لك به وحبل لي فقد برلقا زد قصيدة شكورا ولم تسل يا مالكي زكورا أكرمتني إكرام من نازا كل ما عرفت منك انفع هديتني يا ربي من لدنك لقرنك من فرديت عنك أعدتني يا ربي بالقلوب وخيرها وجبت بالمحروم ملكتني بكونك الكريم أعاد لي تقصير والتكريم أعطيتني من
قد أنسى كل ما مدى من الدنيا محوطة السماء كاباني من نالو قبونات بمالي خير ذا كل من جاء أكرمني ndax ki tax nga gëm koo war a gëm jaamu ko sang sëñ Bamba rek ñu dim di siyaare Cheikh Mouhamadou Fadel mi ngi toog di ko jox wàccu waayam Serigne Mor Gueye ngi nii jànkatu xasaayit moom it di ko siyaar kon sëñ bi Bamba comme que da ngaa nekk foofu rek damay joxe rek xam naa nga nekkal ma foofu dañu dugal Serigne Dame Seck mi toog di ko yàlla baaxal mun koo xam ni Sëñ Tuubaa nee na rekk lay wax te bis bii sëriñ bi loolu rekk la si sax lépp cant geen ngërëm léegi lépp nan ko delloo Sëñ Tuubaa kon nguy Bamba dañu jël jox kàddu gi rekk nga wéyale ma biir ñu ngi siyaarewaat ñëpp bàyyi may géwélu na bi dëgg-dëgg Mamadou Diop li mu woote mooy njàng ci dë njàngum alxuraan Mamadou Diop nee naa la addi ak moyal lu mu ci lekk mu rees ndax sëriñ rawaan ngom ca paal maam rawaan ngom ca paal ku mu di sa maam rawaan raw na leen waaye yow it raw nga leen maam rawaan ngom di leen a raw ci njàng raw leen ci xam-xam yow nga raw leen ci ngor ak tabe am wasila muy sëriñ Saaliw Mbàkke mu tedd mi mu baax moomu baayam moo baax moom sëriñ Tuubaa sëriñ Saaliw baayam a baax xar baax baaxaale gaa yi xarnu bi Mamadou Diop nga baax xar baax xotti baax baaxaale gaa yi marché bu bees nga doon ku baax sol wert doo werante takki werte weere woo kon nag bis bii buñ ko wootee Baye Mbaye fii murid yi nañ jàng fii tiijaan yi nañ fi jàng waa Xelkom Jóob ñëw nanu waa Paal dikk nanu waa Ndar ñëw nanu fu mbokkum Jóob nekk rek dikk nga ci bis bii buñ nee diw baax na dañ naan ndax bokk yaa ko wax ay bokkam a ngi nii may profitoo du nuyu waale sunu xalifa muy Serigne Moussa Diop mii toog mooy sunu kilifa mooy sunu xalifa moom la ñu doyloo ci lépp ay waxam doy nanu am xelam doy nanu ndigalam doy nanu
kilifa mooy li am solo boo ko amee am nga solo boo ko amul amoo solo ku wéeruwul yomb ba max kon nun nag am na nu kilifa Mamadou Diop ne mi ngi siyaar ñëpp mi ngi gërëm ñëpp waaye itam programme bi Baye Mbaye dañuy waxaat rek ni muy demee su ko defee nit ñi mën koo dégg mën koo programmer ndax tey jii ci suba si jàngkat bu ñëw dinaa dañ la jox nga jàngkat yi bari nan maa ko léegi la jóg maa ko ñag ma nga ñee toog sëñ jiiri jàng na ba dem ak ñeneen waaye ci kanam tuuti jàngkat yaa ngi ñuy toog masha Allah ñi fi war a jàng bari na ci kanam tuuti Cheikh Diop Mbaye dina fi jàng ci kanam tuuti Xaadim Gueye dina fi jàng ci kanam tuuti Moustapha Seck bu Thiès dina fi jàng guddi gi ñi war a jàng bari nanu bu subaa ci màggal gi bu mu xëyee dina ñu jàngi alxuraan wàcce kaamil su ko defee ñu door a jox nag jàngkat yi ñuy yendoo ko fanaanoo ko ndax suba ak saa sàmm dina fi ñëw dina fi jàng akay Xaadim Kebe dina fi jàng Moustapha Mbaye dina fi jàng Ablaye Diop Bichiri dina fi waxtaan Saliou Samb waxtaan kat dina fi waxtaan ak ñeneen Mamadou Diop ñi la tërale programme bi Mamadou Diop nag ku koy tagg ko ci ki mu yaakaar rek muy Ahmadul Khadim muy xasida yi ak alxuraan yi ndax Serigne Touba lii la nu baal bu kenn ne Mamadou Diop yaa baax bëggut loolu ki baax xar baax xotti baax baaxaale gaa yi xarum bi kii la bëgg ngeen wax ak mbaaxam baax ba mel ni bàqu bàqaar gu ñu bàq ci bàqu wax set mu bëgg xiwti mbaaxee koo koy Ahmadul Khadim bàyyi bas ak baara maa mi danoog Seex buur ga bañ ca bañukaay ba bañaale leen moo ne maa demoon maa dil si maa wàccaale képp ku ma yaakaar ku màggal si bisib tukkeem bii jiyaat nga aj nga umra nga am nga yool ba kon Serigne Touba rek Serigne Touba kese waaw kay nii la programme bi tëdd kontaan na lool Mamadou Diop nee na biig na ci ay bokkam ñii ngi ci kaw ñii ngi ci suuf kër yi daa fees dal yi dafa fees ay mbokkam ak i xaritam ak i dëkkandoom ñu ngi leen di gërëm sunu xalifa baa ngi nii toog wax naa ko léegi daa fekk sama waa ji woote téléphone Mamadou Diop Gambien Moussa Diop ba ngi nii toog waaye sunuy bokki bopp a ngi nii waa kër ndeyam a ngi toog waa kër baayam a ngi toog jàngkat yaa ngi nii toog kon nag seytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi wa salla abada xalallasi bihi lana xuda bada sayidina muhammadin wal ali wa sahbihi sawil nawalil wali haza wa inni yawma so tawassuli lahu bi asma'i sawil tafaduli fa qultu ya xaribu ya mujibu salli ala lazi bihi tujibu wa qabal bihi nasmi haza ya karim wa hab liman bihi yunaji ma yurum rabbi bi noohin wa bi ibrahima lixfir sunubi waqfini rajima wa kun bi musa wa bi jaayin sha
waxiyani dunya uxra busha wa bi muhammadi rasulullahi alayhi xayru salawatullahi asbir suturi aslix umuri kasir xuyuri bila kidai barke borom Tuubaa. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi fi daje yépp, ginnaaw ban sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi santaat bu baax asayxanaa Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. waaye noonu lañ koy ñaanalee Serigne Amdi Xadi Fall, tey ñaanal mboolem ku naan ashhadu an laa ilaaha illallah. waaye di ñëw si jotaay bi di siyaare mbooleem kilifa yi fi teew yépp, waaye di siyaare bu baax sunu waajur sunu xarit muy sunu baay Jóob Gambien. noo ngi koy siyaare di ko jox yéegu waayam, di ko ñaanal sunu borom guddal fanam, sunu borom wéral ko, yokk ay maqaamaam ak i teraangaam. waaye noonu lay siyaare bu baax sama xaritu bopp Serigne Maam Cheikh Anta, di sama wëllëre, di sama xarit, di koo xam ne ku ma jàpp la. mën naa ni yàlla dogal na ni suñu xamanteeg Serigne Diop ci moom la jaare mu yaatal lool te xatalul dara moom Serigne Maam Cheikh Anta mi di ku baax. di siyaare bu baax Serigne Alla Seck, noonu laay siyaare bu baax it Serigne Maku Ñang mi nga xam ne moo wàcce kàddoom léegi. di siyaare mbooleem kilifa yëpp ak mbooleem jànkati xasida yi nga xam ne teew nañ fi. barab bi nag ku fi teew boo amul woon yëg-yëg di nga am yëg-yëg si sëñ Touba, ndax ku fi teew di nga xam ne sëñ Touba rek a fi nekk. sëñ Touba képp lañ fiy waxtaane, xasida yi képp lañ fiy jàng. noonu nag la ko sëriñ bi diglee, tey noonu la ko sëriñ bi bëggee. doomu aadama bu la sëriñ bi woowee ba ñëw, boo ñëwee da ngaa war a xenc, war a gëstu bu baax lan la ma sëñ bi woowee ak bi ma woowee lan la may doyee. waaye su ma tàbbee si dëkk bi ana lan laa fi war a def. waaye bul topp xëlëf gi ak mbumbaay mi ba la nga fay sàkku si dara doo ko si am. sëñ Touba yaatal na de, te laataa mu ñuy woo ba ñuy ñëw dafa génn dem wuti ji lu mu ñu jox ba am ko doog ñuy woo ngir ñu wuy si ko. kon dafa lijjanti lu mu ñu jox ba noppi doog ñuy woo moom Seexul Xaddim. te bis bii kenn ku si nekk yaa ngi naan dal bu neex na, yaa ngi naan masha Allah, yaa ngi sant yàlla. waaye ki nga xam ne nag da ko woote moom bi mu koy woote di génn, ana ci lan la ko fekkoon, ana lan la doon fekki, ana lan la dajoon, waaye ban xemmemteef la Seexul Xaddim am ba woote bis bii nga xam ne mooy bisu màggal Tuubaa ngir ne nañ ko santale yàlla. ki nga xam ni ba muy génn di dem bis boobu la woote. lan moo tax sëriñ bi wootewul ñibbisi bi, waaye bu dem bi amul woon ñibbisi bi du am. loola waral mu tànn bisu dem ba, ndax dem bee waral ñibbisi bi. ginnaaw ba mu demee it ba yàlla dogal mu ñëw ba nekk ak dongaam, nekk ak njabootam, mu xalaat ni sant wa yàlla war na ko te war na see woote. te lottu si de, xoolal xasdaam yi nga xam ne bind na ko, xasda yi nga xam ne bu ubbee na ko baatu alhamdu bari na lool. boo dee jàng xasda gi boo demee ba sa biir di nga gis Serigne Touba di sant yàlla lu baree bari ci biir xasda yi. kon lottu si wajjahtu kulliya bi hamdin wa sukur ila waliyil muminina wa sukur. loolu sant yàlla la. wajjahtu kulliya bi hamdin wa sukur day sant yàlla ci jëmm, cant ko ci làmmeñ, cant ko ci xol. ci kan nga koy jëmale mu ne illa waliyil muminina wa sukur. maa ngi ko jëmale ci sunu borom bi nga xam ne mooy yaa wali, moo jiite ñëpp yilif ñëpp, kooku lay sant. ki nga xam ne ku wér moo la wéral, ki nga xam ne ku tedd moo la teddal, ki nga xam ne ku am ndimbal moo la dimbali, ki nga xam ne ku am kuy dund moo la dunduloo, kooku lay sant man Ahmadul Xadim.
mu ne nag bis bu ñëwatee na nga ma santale yàlla ana lan la si daj. damay wax ni sëriñ bi nga xamee ni ñëw na si jamono dafa xool li nga xam ne moom la fi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon mu xam ni am na mission bu rëy ngir lan yeesal sunna Seydina Muhammad mu ne nag yére yi tilim na laaj na saabu laaj na loxo yi dëgër ngir lan yeesal ko ba mu yees lil Mustafa nawaytu maa yi jaddidu sunnata wal xaraaway nii ahmadu bi may ñëw jamono man Seexul Xadiim li ma yëkkati mooy nekk mu jaddid ngir mën a yeesal sunna Seydina Muhammad tey di yeesal na ko waaye am na leneen lu des ñu ne ko lan moo des yow Seexul Xadiim mu ne ubbi buntu sunna Seydina Muhammad ana nan nga koy ubbee mu ne nazamtuhu ibadatan lil baari bi faqi baabi sunnatal muxtaari nee na tagg gi may tagg rasulullahi li ma si jublu mooy jaamu yàlla ak ubbi su buntub sunna Seydina Muhammad ginnaaw ba mu ubbee bunt yi génn la fa nekkoon ci ay jumtuwaay da koo yeesal ba mu yees nag doo ko woote ni ñëw leen jariñu tubaab yi nekkoon fi ceddo yi nekkoon fi buur yi nekkoon fi kenn ku si nekk yaa ngi not sa morom ngir àddina waaye dëkk bi nga xam ne moom la Serigne Touba gën a bëgg keroog bi nga xamee ni mi ngi tàbbi si natt bi moom lañ ko njëkk a génne rasulullahi miy soppeem bi mu ko fekkee fii si jàkkay Daaru Xudus lim ko njëkk a wax mooy sa dëkk bii di Touba soo bëggee natt bi dal sa kaw génnal Touba waaye nag sa nijaay ji di Serigne Mbusoobe ku jege sunu borom la teyit ku xaritoog moom la natt bii bu dee ñëw dina yëg ni natt baa ngi ñëw te bu ñaanee yàlla sunu borom wàññi ko sunu borom dana ko def sëñ Touba génn Touba ne yow yàlla lépp luy gàllankoor sama diggante ak natt bi yaa ma si gën a am sañ-sañ boobu bakkanu nijaayam la doon wax ab diir Serigne Mbusoobe wàcc bi liggéey Seexul Xadim génn Touba sanc dëkk boo xam ne ba mu koy sanc jàng taxul bay taxul yar taxul ndax lii ma wax Daaru Salaam ma nga foon jàngale di yar Mbàkke Bawal ma nga fa doon jàngale di yar Touba ma nga fa doon jàngale di yar kon ba muy génn Touba di dem Mbàkke Baari Jolof toog fa di xaar nattu moo tax sëñ Touba génn Touba dem Mbàkke Baari Jolof toog fa di xaar natt ba bis mu tàllal loxo ya ne xarajtu yawma sabti rabiha safar li xidmatil muxtaari afdalal basar sunu borom na ko teeyal dem bi jotagul ba dem bi jote it mu tàllal loxo ya wax ne xarajtu yawma sabti saamin xasar li xidmatil muxtaari fii sëri safar léegi nag jot na ndax fukki fan yi ak juróom-ñett jot na te génn rek moo ma war Seexul Xadiim bi mu nekkee Mbàkke Baari Jolof ba yàlla dogal tubaab yi di ko yónnee ay reetal mu bari lool nga xam ni juróomi weer yi sax matul bi mu nekkee Mbàkke Baari Jolof mu yabal maam Cerno ngir mu dem jox gouverneur bi leetar boo xam ni day wane ni Seexul Xadiim ci yan la nekk moom lan moo ko yitteel àddina bi yitteelu ko lii di buur yi xëccoo Serigne Touba xoolu ko waaye keroog bi maam Cerno yeggee Ndar ba jox leetar bi gouverneur ba gouverneur bi jàng leetar bi la mu wax maam Cerno mooy ndax sa mag ja dana ñëw maam Cerno na ko dina ñëw mu ne ko bu ñëwul mu ne ko bu ñëwul ngeen jël si ma borom daaru maam Cerno di wàññeeku fekk Serigne Touba julli fajar waaye li gën a doy waar mooy ceddo bi nga xam ni moo doon wan maam Cerno yoon wi da ko doon réeral waaye ginnaaw sëñ Touba jàngaloon na leen xam-xamu biddiw maam Cerno dafa dàq biddiw bi nga xam ne moo tiim këru Mbàkke Baari Jolof gi mu dàq biddiw gi keroog bi muy agsi si jàkka ji mi ngi feex Seexul Xadiim taxaw si buntu jàkka ji di laajte maam Cerno taxaw di laajte maam Cerno yegg sëriñ bi gàcc ko loxo bi di waxtaan ak moom uteeg moom këru Mbàkke Baari Jolof gi bi nuy dem la sëñ Touba tudd yàlla ne ko Cerno Birahim maam Cerno wuyu mu ne ko ndax dégg nga kàddug sunu borom gi maam Cerno ne ko déedéet mu ne sunu borom nee na ma duggaat sama kër xaram na ma Cerno mu ne ko Mbàkke mu ne ko digg bi jot na takk leen bagage yi waajal leen fas wi waajal leen gaal yi ma dem liggéeyal yàlla su ma ñëwee ngeen añ daan na gees mag ñi ne leen an naa lam ashab illaa li xidmati xumtu biha wasilawha fi hasar safar faqat
del leen sa kër ya ngeen toog ma dem liggéeyal yàlla su ma ñëwee ngeen añ waaye dem boo xam ne Seexul Xadim bi muy dem ci tumuranke la njaboot gaa ngi taxaw mbokk yaa ngi taxaw taalibe yaa ngi taxaw fas yéenee dem fekk say noon yi nga xam ne la ñuy yéene ci yow mooy yow boo ñibbee moom boo demee nañ rëkk sa ngëm njëkke beneen bi mooy li nga jàpp way si dégg na nga ko bàyyi wala ñu faat la loolu moo nekkoon seen mission Seexul Xadim war si fas wi ne maam Cerno wuyu mu ne ko ndax dégg nga kàddu Seydina Jibril bi maam Cerno ne teg mu ne ko Seydina Jibril nee na ma sa borom nee na nga wax li nga bëgg mu defal la ko sëriñ bi ne ko lépp lu baax laa bëgg yasara lil xaddiiru kulla xasana wasaana nii handideha kulla sana yaqoodu lii maa laa yakoonu lil basar mawlidu afdalil baraya min bushar nee na sama borom rafetal na sama lépp ginnaaw ba mu rafetal sama lépp daf maa yëkkati aj ma sa kaw ñoŋal ma ba ma sori ki nga xam ne aji ku yàq la waaye nag mu dellu jox ma loo xam ne képp koo xam ne yor nga nos tey noyyi li ma sunu borom jox du la ko jox sëñ Tuubaa yéeg si fas wi jël loxoom bu tedd ba gàcc ko Cheikh Mahamadou Moustapha jël loxoom bu tedd ba gàcc ko Cheikh Mahamadou Fadal lam leen wax mooy dénk naa leen yàlla bàyyee naa leen seen bàyyi Cerno na gees maam Cerno na ko rikk na nga muñ Cerno rikk na nga gore Cerno rikk na nga am jom sëñ Tuubaa génn na dem na maam Cerno dese naag njaboot gi waaye fekk na sëriñ bi naan ko Cerno bu daara ji tas maam Cerno dese njaboot gi waaye fépp foo xam ne dal na fa maam Cerno samp na fa daara di jàngal njaboot sëñ Tuubaa gi fu mu dem ñu ne ko du fi ndax boo fi dalee tubaab bi sonal ñu ginnaaw yow yaa yor njaboot sëñ Tuubaa gi maam Cerno dem daal yi guy nguraa muy fii tey jii aéroport bi nekk am mbay dee la woon ku fa mës a dëkk faatu ku fa mës a bay faatu maam Cerno dëkk fa ab diir Cheikh Mahamadou Moustapha tawat Cheikh Mahamadou Fadal tawat sëñ Baara tawat maam Cerno tàllal loxo yàlla ne ko yow yàlla bu Seexul Xadim naree ñëw ma di ko laaxaan njaboot gi yàlla nag ma jël man Cerno wala nga jël Moodu Awa Balla wala nga jël sama waay ji soxna Faati Isa waaye njaboot sëñ Tuubaa gi nan dund maam Cerno sëñ Tuubaa jox ko ay leetar ne ko ñi ma dëkkoo woon kenn ku si nekk nag ma ko yóbbul ci barab ba mu des waaye jur sëriñ Basiiru ndax daa am lu mu àndal mu ne ko bu feeñee jamono di góor nañ ko tuddee yonante bi ci turam wii di si Mouhamadou Bachir muy soxna Fatima du maam Cerno deseeg njaboot sëñ Tuubaa gi waaye ci ay metti ci ay tartar sëñ Tuubaa génn fas yéene dem liggéey li ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye ba ñu ne ko fan nga génnee daf na min daari xil tudduhaa bi Mbàkke Baari bi isni xaalixil baraaya Baari sëñ Tuubaa nee na maa ngi génne sama kër gi ci Mbàkke Baari waaye sama ndigalu borom laa génnee waaye lan moo tax nga génn mu ne xarajtu yawma sabti saamin xasar li xidmatil muxtaari fii sahri safar fukki fan ak juróom ñett ci weeru safar laa génn waa génn bi lan moo tax nga génn mu ne sababu xaybatiya an allaha araada an annaala minhu jaaha wa an akoona saafixan lil xawmi wa an akoona xaadiman fi daw mi sëñ Tuubaa nee na génn gi ma génn di dem di liggéeyu ji rasulullahi sama borom moo ma sàkkoo may yoo xam ne kenn du ko am ku dul man waaye moo sàkku ëllëg mu takkal ma garaatu xaadim rasul nag fi mu ne firnde gi moom yomb naa xam boo ko dee werante da ngay bindub leetar bind sa ginnaaw xaadim rasul ne dama koy yëtti yonante bi yóbbu ko màkk day del si war Sénégal ñu indi ko Touba joxe ko Cheikh Mahamadou Muntaxa kon xaadim rasul sëñ Touba moo doon yonante bi xarfan bi xarfin sëñ Touba génn Mbàkke Baari Jolof dem jeewal googu damay wax ni sëñ Touba ñaari noon dafa dajeel noon bu njëkk bi mooy iblis te xam ngeen ne sunu borom nee na noonoo leen iblis mooy seen noon waaye ñun jëmm yi duñu ay noon beneen noon bi mooy tubaab bi ndax tubaab bi li ñu bëggoon mooy jël sëñ Touba yóbbu ko fexe ba lii mu jàpp mu bàyyi ko waaye nag wala bu ko deful nañ ko faat sëñ Touba dajeeg tubaab yi jeewal dajeeg iblis jeewal ba mu dajeeg iblis jeewal nee nañ iblis dafa xaqataay sa kaw ne ko Ahmadou Bamba ku ma sa ñëw damaa yónnee waaye yow maay jugal sama bopp sëñ Touba làqoo ko yàlla xasbunallahu wa nihmal wakil
nihmal mawla wa nihmal nasir nee na foofu laa songoog iblis nee na keroog la iblis xaqataay sa kaw yuuxu ca kaw na ko teggil sab tànk ñu tàggoo sëñ Tuubaa no xas dëgg a yasimini laaw yi nda jeewali iblis a isna day toxoo bi yaawali billahi faaraxtu nasaara jeewali wa xayrihim ak xan bi laa tanaawuri foofee la tàqalikoog iblis tubaab bi ñëw na ko ka ñu naan gouverneur Ndar moo ñu yónni muy sunu kilifa te lam ñu jox ndigal mooy waroo fa am fenn inatata sëriñ bi ne leen nég leen ma laaj ko sunu boroom sëñ tubaab wëlbatiku déyaale ak yàlla sunu boroom jox ko ndigalu fanaan mu wëlbatiku waat ne tubaab yi am naa ndigalu fanaan damay fanaan jeewal sëriñ tubaab fanaan jeewal ba bër set muy dibéer di dimanche moo fëggal boppam tubaab yi waaye la gën a doy waar mooy bañ yéegee sa fas wa ji ka dàq sëñ tubaab fasam dafa jiitu fasu tubaab yi ba tubaab yi dañ ko doon woo naan ko ana ku ñuy woo bëgg laa sànki ngay yàkkamti ba di ñu jiitu sëriñ tubaab naa leen ana ku ñu yónni ngay jël si nit ka ngay jiit jël si di la jiitu sëñ tubaab jàll Louga jàll Kokki jàll Louga doog a jàll Ndar keroog bi nga xamee ni Seexul Xadim yegg na Ndar tubaab yi am na benn île boo xam ni dañ koo defaroon muy àll boo xam ne àll bu lëndëm la boo demee da ngay dégg tooru buur googu lañ njëkk a booleeg sëñ Touba gaynde waaye nag la gën a doy waar mooy Serigne Touba nee na keroog bañ ma doon dugal foofee gaynde ga nekk Rasulullaay moo ma jël taf ma si jëmmam ne ma Ahmadou Bamba yaay sama xarit foofee lañ ko njëkk a booleeg gaynde moom Seexul Xaddim foofee ca bureau ba mu fa jullee ba noppi tubaab bi dañ na ko lan moo tax boo fekkee suñu barab yi di fi julli te xam nga ñun duñ julli sëriñ bi dana leen da ngeen di taaral barab ba mu taaru ba ñun buñ fi duggee julli lañ fi xemmeem kon moom jaamu yàlla rek moom Seexul Xaddim sëñ Tuubaa julli sëlmal ci ñaari rakkaa yoo xam ni ñi nga xam ne ñoo tiimoon gouverneur bi di ko garder mat nañ téeméer yor seen fital mbooleem xeeti luy lor yor nañ ko Seexul Xaddim julli ñaari rakkaa yoo xamante ne dañ ko doon tere te mat na 45 minutes ci gàttal kon yàkkamtiwu ko sëñ Tuubaa julli sëlmal tubaab bi yónni di du sekk na ko laajal ñu ko lan moo tax bi mu ñëwee nuyoowul sëriñ bi ne ko nuyoo naa danga maa jaralul nuyoo julli naa fi ñaari rakka bu njëkk bi nuyoo naa ko sunu boroom rakkaab ñaare bi nuyoo naa ko sama sopp ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tubaab bi wëlbatiku ne ko na ñëw signé lan lay signé ne yàlla du buur Seexul Xadim ñaq waa ngi toq ndax yàlla du buur gi nga xam ne dégg na ko loxool wujoodu la si xar saanowal xiddamun maxal baqaay wa xayrillaahi lillaahi ñëwal signé ne yàlla du buur Seexul Xadim ne jox leen ma big boo xam ni kenn mos see bind sëñ Tuubaa jël xalima goo xam ne kenn mos see bind ana lan la sëñ Tuubaa bind saar bi nga xam ne sunu boroom bu doon na day am carte d'identité moo di carte d'identité am jërëjëf Mbàkke Balla ñoo ngi siyaare Serigne Cheikh Bombali moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñoo ngi lay siyaare baax di la jox seegu waay di la dalal ak jàmm di la ñaanal sunu borom yàggal la wéral la lool Mbàkke Balla macha allah Mbàkke Balla jërëjëf Mbàkke Balla sëriñ bi signé saar wi nga xam ne dañu ne sunu borom bu doon na day am carte d'identité mooy carte d'identité am waaye nag saar woowu sunu borom da say fiir ana lan la sunu sëriñ bi bind xul huwallaahu ahad allahu samad lam yalit walam yulat walam yakun lahu kufuwan ahad Seexul Xadim signé loolu xul waxal ni allahu yàlla ahadun kenn la sunu borom dem ba naan lam yalit walam yulat yow yonent bi wax leen na man juruma kenn te kenn juruma kon dafa fiir si saar wi waaye nag Serigne Touba nee na sama borom li muy fiir si saar wi teral na ma si barkeb saar wi ana nan la terale mun a akramani bi xulxu wallahu ahad rabbi walam yakun lahu kufuwan ahad Serigne Touba nee na akramani la wax sunu borom teral na ma si lum la teral mun a bi xulxu wallahu ahad kan moo la si teral mun a rabbi walam yakun lahu kufuwan ahad am na feneen fu mu naan la zabatuhum bi xulxu wallahu ahad bi hinjiri tawhidin abdan lil ahad zabatuhum renni naa leen ñan nga renni mun a noonu yàlla yi si loo leen renni mun a bi xulxu wallahu ahad suratul Ixlaas bi hinjiri tawhidin ma yor paakab tawhid abdan lil ahad nekk abdul ahad nekk jaamu yàlla
sëñ Touba signé baatub dëgg boobu puus ko gouverneur Ndar. gouverneur bi ne ko waxuma lii mu ne ko lii laa wax mu ne ko da ngaa gis say mbokk te nekk nga Sénégal dinaa la yóbbu foo xam ne doo fa gis ku la gàddul sa tala bu boobaa lu ma la digal di nga def lu ma la tere di nga ko bàyyi. sëriñ bi ne ko dinaa ànd ak yow ci diir bu yàgg waaye lépp loo xam ne yàlla digal na ma ko dinaa ko def donte danga ma koy tere lépp loo xam ne digal nga ma ko te yàlla digalu ma ko du ma ko def dinaa ànd ak yow ci diir bu yàgg. diir bu yàgg boobu li muy yàgg sëriñ bi ne ko du ma yóbbaale li may lekk du ma yóbbaale li may naan te yow li ngay lekk du ma si lekk li ngay naan du ma si naan te du ma ko yóbbaale. loolu yàgg na sëñ Touba am Ndar 38 jours lekkul naanul sëñ Touba nekk fa ñu boole ko gaynde foofee ca Ndar lañ ko njëkk a boole gaynde ci toolu buur. sëñ Touba jóge Ndar fekk booba tubaab yi téléphonan Merlin ne ko waajalal gaynde goo xam ne diirub ñetti fan yi saxaar gi daw bu mu lekk bu mu naan waaye nag na nga jël néeg boo xam ne néeg bu xat lay doon na nga ko gopte ak i rabbu na nga ko safaas ba mu tàng na nga fa soppi xeeb sa birit xeeñal ko ba mu xeeñ bu Ahmadou Bamba ñëwee ngeen dugal ko fa ñu waajal loolu yëpp sëriñ bi jóge Ndar taxaw si saxaar gi jamono jooju saxaar matt lañ ko doon xambee ñetti fan la ko saxaar gi daan daw diggante Ndar ak Ndakaaru mu agsi Ndakaaru bisu alxames di guddik aljuma noonu la ko sëñ Moussa Ka waxee ndax da ngay dégg mu naan la fi laylatil jumhatin lañ ko tabbal ci néeg bu lëndëm noonu ya naan ko lambal kon guddik aljuma la sëñ Touba yegsi ci waxtu timis indaale koor sëñ Touba yàkkamti fu mu déggee kooram ngir dunda sunna keroog bi sëñ Touba yegsee sëñ Touba yegsi yàkkamti fu mu déggee kooram tubaab yi woolu Seexul Xaddiim ne ko kaay wuyu sëñ Touba topp ndaw la keroog bi mu yeggee ci barab ba lañ njëkk a def mooy kaala gim kaala woo du koo muri dañ koo muri dàll yim soloon dañ koo nangu waaye nag alxuraanul karim sëriñ Touba nee na xalaatu moo tàqalikoog moom ndax bi may dem mooy sama wéttal fu mu mënti nekk mooy sama wéttal maa ngi ànd ak alxuraan mooy sama wéttal ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye maa ngi ànd ak waa ahlu badrin da ngay dégg mu naan la rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa asaabaxoo fil bari xiinaa adóoru sëñ Touba ñu tàbbal ko ci néeg bi nee na keroog ba nga xamee ni ña nga ma doon tàbbal ca néeg ba buntu ba nga xam ne fa lañ ma doon dugal xajuma fa nga xool jëmmi sëriñ Touba ak tuutiwaay bi si zahir ñu koy buux ci bunt bi keroog bi mu tàbbee ci néeg bi sëriñ Touba nee na sama tànk xam naa ne ci ñaw ko laa ko teg waaye natt bi li muy gudd li muy tar sëriñ bi nee na arrière bokkul yuxet bokkul nee na si sansale suñu borom yabal Seydina Jibriilu na ko xoolal ma xol ba boo sa fekkee lu toll ak rëcc ma déggaraate ko lu mu si fekk a sabru wa sukuru wa rida sant muñ gërëm Serigne Touba nee na loolu la Seydina Jibril fekk sama xol nee na ma jël sama tànk bés ràbb gi bënd ba sar Serigne Touba jël tànkum ñaareel bi keroog bi mu koy nettali ci njaareem dafa am mag moo xam ne dafa yuuxu na ko Mbàkke loolu metti na loolu metti na loolu metti na Serigne bi ne ko metti na waaye ñaanu ma woon yàlla mu ñàkkoon maa dal nee na mbaa xam ngeen ni bi tànk bi tegee si ràbb gi ba bënn ba sar tànkum ñaareel bi yéexul sëñ Touba jël tànkum ñaareel bi teg ràbb gi bënn ba sar foofee ci néeg ba la muy xat-xat la muy tartar la muy xeeñ-xeeñ sëñ Touba nekk na foofee am na fa ñaari guddi mu julli fa ñaari rakka bu njëkk bi mu sàng si sóoratu Baqara rakka bu ñaareel mu tari sóoratu Ali Imran ak 45 minutes foofee ca néeg ba la muy xat-xat néeg bu tàng jër ñu dugal fa Seexul Xadiim moo tax tubaab bi dane waykat bi dane ku xamul Serigne Touba danga koy laaj gouvernement France ñoom ñi ne woon xool leen Serigne Touba li ngeen koy xool buñ ko yóbboo du delsi kon loolu lañ waxoon mbaa ngeen laaj ko mag ñoo doon signeel borom Ndar ana lan la doon signé mu ne yàlla du buur ngir bëgg a mucc lu ko jar keroog lañ xëy di woote gaa yaay tampe ba mu des ki mën ci góor ñi moom du tampe mu ne bisub keroog bu dul woon ak ki mën ci góor ñi tampa ya daj fépp Serigne Touba di bàyyi góor ñi mu ne bisub keroog ku signé am nga suukar ak lëf si xaalis daal di daw dellu sa kër sa diina des fa àndandoog sa ngor ga nga naan signé du teemal ma dellu kër ga te naan Serigne Touba yow yaa ñu jaaxal defal ni ñun demal signé ñu dem bul gàntal mu ne fekkoon na rang ba xaadi may fukkeel ba waaye moo def li tax ñu daal di leen ba ana lan la Seexul Xadiim def nee na daa jël ñëw ne maa
ngànnaay Serigne Touba moo tax Baabul Muridiina dafa wax ni alxuraan ba mu daj sëñ Bamba wax na la tax mu jug wax ka tax mu jug wax fa tax mu jug waaye man Ibra Fall jëf naa la tax mu jug koo koy daabay maam say njaay koo koy doomi buur wan lépp ginnaaw ñëw topp sëñ Bamba naan ko yow la sëñ Touba ku nekk ko topp ci këram waaye da ngay xool dammeel yi nga xam ne dañ daan ñëw di jébbal si moom sax dañ ko da leen daan booleeg Cheikh Ibrahima Fall ndax lan Ahmadou Fall Roqaya ko meññi Roqaya Njaay sayar maram ma Njaay Fatim Babacar Waqi Samba Sadio dem ma njare mal buri Njaajaan Njaay dammeel ma des Fall mooy maamam moo meññi yore njëbi Fall Birane njëbi Fall ma Fall Birane Amal Fall Birane may sa biga Kumba Fall Ahmadou Lamine Fall Amal Far Sarr Njaay Amar Far Sarr Ndiaye moomee meññi Birane Roqaya Ahmadou Roqaya ak Soxna Ndaak Fall maam Ahmadou Roqaya meññi Cheikh Ibra Fall ak maam Saliou Fall kon kooku dammeel la xoolal kooku fa mu bokk nga xam ni jamono joojee nekkoon buur wala nga nekk xaritu buur wala nga nekk doomu buur jamono jooju la ñëpp daan sàkku Cheikh Ibra Fall nekk sëtu buur ba noppi teg ko ne dem toppi sëñ Bamba naan ko yow la kooku mooy kan Seexul Xadim foofee ca néeg ba nag bañ ko fa génnee la ko tubaab yi njëkk a def mooy nañ ko tàbbal ci biirum ndox waaye laataa loolu tubaab yi danoo woolu ab labbe ngir mu xoowal leen mbirum sëriñ bi ana nan la ñuy def ba faat ko wala nan la ñuy def ba liñ bëgg ñoom ñu mën koo am labbe bi ne leen fexe leen ba mooy loo ko yàlla da ngeen di fexe ba faat loo ko waxtu rek wala ngeen fexe ba mooy loo ko yàlla xam nga tubaab yi ut nañ soxna boole koog sëriñ bi lan moo sa xew tubaab yi togg nañ Seexul Xadim togg ut nañ cin teg ko ci taal muy bax ñu dugal si sëriñ Touba loolu def nañ ko sëriñ bi ub waaye lan mooy xamal sëriñ bi waxtu wi nee nañ suñu borom dane ko ubbeet gi ak ñokket gay ànd bu waxtu wi jotee dinañ ñëw xool si la ba xam ñor nga am ñoroo buñ la ubbee rek di ak ñokket gay ànd keroog ba ñuy ubbi sëriñ Touba ci cin li ak ñokket gay ànd sëriñ Touba gas nañ kàmb ba mu xóot dugal si Seexul Xaddim suul maasale waaye nee na keroog ca kàmb ga ba ma fay dem maa ngi dégg maa ngi gis jigéenu uur ay nii di jàng sama xas da gi di Mawaahibu wajalaa mi ma tataxanaa biyaa xuur xiin wal wil daanu fii jannati la wuyi da mu taxoon waa léegi kooku nag xoolal natt yu métti yi nga xam ne def nañ ko bu ñu demee ba jël fital na dañ ko fital benn yoon mu jeex sëñ Touba takk nañ ko ci tablier takk ko ci garab jox fukki soldaar ak ñett commandant ba bokk si muy fukki soldaar ak ñett kenn ku si nekk dàq nga benn cër Seexul Xaddim ñi dàq bopp ñi dàq loxo ñi dàq dënn ñi dàq yi tànk ngir lan bëgg a faat bàyyi Serigne Saliou Mbacké Seexul Xadim nee na su ma gëstoo nii du ma gis kenn du ma gis Ibra Fall du ma gis Cheikh Mandoumbe du ma gis maam Thierno du ma guy gis maam Cheikh Anta ma gëstu càmmoñ gisuma kenn koo xam ne su mën nga maa gàddu satala nee na keroog tubaab yi kenn ku si nekk sa balu fital fa nga dàkkoon ci man balu fital woowee daa tourné waat fa nga dàkkoon ci man foofu la sa balu fital dal waaye ñëpp daanoo nan ana kuy tekki Serigne Touba nee na Mouhamadou Rasulullah moo wàcc Gabon ne ko Ahmadou Bamba yaay sama xarit maa lay dagal jëngi xat fakka kabla xat basa fadla fa duuru wala wana xujaayi nee na Rasulullah moo dagg jëng yi ma tubaab yi jëngoon keroog ne ma Ahmadou Bamba kontaan naa may naa lu toll ni arbaabi salaati sëriñ bi na ko bëgg naa lu ko ëpp mu ne ko may naa lu toll ni su duusi géej gi ci yiw mu ne ko bëgg naa lu ko ëpp mu ne ko may naa lu toll ni xobi garab yi ba garab amee ba garab dootul am mu ne ko bëgg naa lu ko ëpp mu ne ko nag ñu dem ma yóbbu la si ki nga xam ne moo ma daan jox ma di la jox nee na Rasulullah jël ma yóbbu ma bés kanam suñu borom Seexul Xadim nee na sama borom ne ma loo bëgg ma ne ko neexalal samam xel ndax doo koy ñaan moo tax mu ne ko neexalal samam xel ba ma sutum xel képp ko yorum xel di xalaat nee na sama borom ne ma defal naa la ko nee na mboolem ruu yi nga xam ne yaakaar nañ ma tey dund na dal sama kanam mboolem yi ruu yi ma yaakaar te faatu na dal sama kanam mboolem yi ruu yi ma yaakaar te juddooguñ na dal sama kanam nee na bi ma xoolee ruu yi mi ngi taq pënd tilim ma xam ne ñii su ma leen dimbalul du baax Serigne Touba ne iji xar joohi ilaa xaw mi sahadatana wal tak fi naa yow ma jam xel xiniiraana iji xal defal ma lan la may defal rujoohi sama dellu ilaa xaw mi sa réew ma sahadatana nay seen texe sunu borom ne ko loolu diis na mu ne ko loolu laa bëgg mu ne ko defal naa la ko sëñ Tuubaa na ñokkat bay dem nee na sunu borom woo ma ne ma Ahmadou waxal ni wàll yu njëkk ya ak yu mujj yi yëpp yaay seen sëriñ da ngay xool kataballahu tabaaraka wa taala yi mu bare
nee na mën a ñokket bay dem suñu borom wooma nu man Ahmadu waxal ni xol bu la sopp texe waaye ku la noonu texee di nee na bi mën a ñokket sëñ Tuubaa yëkkati xalima ga ne yaqoodu lil jinaani man ahaba man lam yuhibooni li naari kabba moo tax noonu sëñ Tuubaa amul sens yaqoodu la wax dina wommat lil jinaani tabbal aljana man ka nga xam ne ahaba sopp na ma man lam yuhibooni xol ba ma wan ginnaaw sëriñ Tuubaa nee na kabba des na ko jëng naari sawara moo tax jërëjëfe sëriñ Tuubaa ku muy déranger na nga xam ne ci kaw suuf doo fi am jàmm si biir suuf doo fi am jàmm aljana jëm doo fa am jàmm ndax lan jërëjëfe Seexul Xadiim sant yàlla la sëñ Tuubaa woote moo tax ñu delloo cant gi di ko sant benn bis la màggallu muy bisu 18 safar waaye dem na ba murid yi ak taalibe yi ak ñu dul taalibe sax li ñuy màggal mooy weeru safar di sant Seexul Xadiim bis bi jot ñu santale ko yàlla loolu la sëriñ Tuubaa digle sëñ Tuubaa bisam yëpp gàmm la weeram yëpp gàmm la semaine yëpp gàmm la heure am yëpp gàmm la salaatu sitta bi matxi sitta taati ba tamati saa yi keroog ba mu jàkkaar ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dana koy antar karimu nee na rasulullahi ne xefeet ba jàkkaaroog man ma ne ko annaa yow karimu yaay sama xarit waaye annaa man xaddimu maay sab jaam waaye nag dëxëran lak diiru jamono uddiimu dinaa saxal sanaay ay tagg fii ka si yow nee na rasulullahi ne ko signé ko mu ne ko salaatu sitta at mi laa xaaj juróom benn weer yi damay sax di julli si di tagg di la tagg juróom benn weer yi damay sax di julli si yow moo tax ma ne sëriñ bi bisam yëpp gàmm la heure am yëpp gàmm la semaine yëpp gàmm la xoolal njabootam yi nga xam ne moom la Seexul Xadiim am ma tëjee foofu mbay damay wax ni Seexul Xadiim boo xoolee njabootam yi nga xam ne ñoom la am ku dul moom munoo leen a yilif xoolal Seex Saalihu Mbàkke jàmbaar ji keroog bi Sëriñ Saalihu Mbàkke feeñee jamono ci jamono difficulté la feeñee jamono ci jamono ju metti jamono ju tar la Seex Saalihu Mbàkke feeñ jamono waaye keroog bi mu feeñee jamono dafa am wax joo xam ni Serigne Touba da ko see wax Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana da ko see wax Serigne Moussa Ka da ko see wax keroog bi mu feeñee jamono Serigne bi dafa woo Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana na ko Mouhamadou Lamine mu wuyu ko mu ne ko gan gii feeñ jamono sama borom xamal na ma ni ku jamonanteeg moom ëllëg yomal xiyaam kenn du la ngalaab di yóbbu sa wara mu ne gees Serigne Mouhamadou Lamine mu ne ko ndax sañ naa koo bind mu ne ko bind ko moo tax Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana ne abbu xaalanaa bi fadlihi saaliha baahin lanaa jaada bihi saaliha abbu xaaw sam-sam fi sama i dahri yasfalu minhu wajhuhu kaaliha waaye abbu xaaw mukmilan loo haddiya mubaarakan mu saqan saaliha Serigne Moussa Ka ñëw na ko may ma si mbooleem saalihi nañu woon ci soow jant ak feneen yàlla na Serigne Saalihu di tiim buy jant bu tiim waa xarnu te xam ngeen ne Serigne Saalihu Mbàkke toog na ba waxal boppam ne man Saalihu day rus naa ku jamonanteeg man ëllëg ñu lay ngalaab di jëme sa wara waaye xoolee yërmande gi nga xam ne Serigne Touba amoon na ko waaye lan la woote woon keroog bi Serigne Saalihu toogee ci jal bi li mu wax mooy jox leen ma ndaw ñi ma def si ñoo sa sama wayjur wa daan def sa mag ña ana lan la Seexul Xaddim daan def sa mag ña da daan jël ruu yi tarbiya leen di leen marale ak suñu borom Seex Saalihu Mbàkke daan jël ndaw ñi tarbiya leen di leen marale ak suñu borom muy wax ja nga xam ne moom la Seexul Xaddim waxoon ca Mbàkke Kajoor rabbi asabaka bil himmati wala turabbihim bi dars Serigne Saliou yeesal lépp ba noppi yërmande gi nga xam ne amoon na ko moom Serigne Saliou ku dul moom amoo ko irham jamial wara gi nga xam ne moom la Seexul Xaddim wax Serigne Saliou Mbàkke dafa ñëw yeesalaat ko dund ko ci taaliba yi waaye yamule ko sax ci mbindéef yi da koo dem ba ci mala yi xoolal tuubaat gii nga xam ne dawakat sereet yi bañ formé ab daayra di ko jébbal Serigne Saliou lem leen wax mooy wàññi leen dóor yi daal di yëkk ci àddiyee jox leen ne leen soo leen demee ngeen xonte ko jur gi kooku ab taalibeem bu melee nii ni Baye Diop Gambien kooku day wàcc ndax lan yërmande gi dal gi sawar gi yaatal gi taba gi loolu rek moo di dund fi mu ne lii nag ku mel ne nekk si yow iñaanoo iñaan baaxul dañu na day lekkub xol ba jàmm bi day jeex tàkk te képp kuy taalibe waroo koo def danoo wax ne siisante jëwante boddante sëñ Touba yaruñu si de sëñ Touba nee na ku xam sikkus doomu aadama yenu nga ndabal sobe ku xam sikkus doomu aadama
Seexul Xadim nee na yenu nga ndabal sobe soo ko tuddee bënn nga ndab li muy sottee ko sa kaw waaye jamono ji ñu toll yàq na nit ba mënta génn këram ngir lan der bu ñaaw bi nga xam ne teg nañ ko ci deram loolu muy lu bon loo xam ni képp koo xam ne melo am nga lii wala lii nekk ci yow fexeel lii raxasu ba si yow set picc si yow du la jëme fenn sëñ Tuubaa ba muy wax ak xol yi la waxal waaye waxul jëmm yi ba mu naan xol bu ma sopp texe waxul jëmm ju ma sopp texe def na xol bu ma sopp texe xulloobu jumlatil lasina aflaxoo li yatawajjahat wa rabbil muslimin xol bu ma sopp texe la wax kon xol lu am solal ci jëmmi doomu aadama boo demee sa Masaalikul Jinaan da ngay dégg mu naan la man yansurul xulooba wa saraira doonal la si mi naa yakunu saira nee na man ka nga xam ne yansuru dana xool alxulooba suñuy xol wa saraira ak mbóot yi nga xam ne moom la xol bi ëmb waaye xoolu suñuy yére xoolu suñu xar kanam rafet nan wala ñaaw nan benn matière képp lay xool ci jëmmi doomu aadama su baaxee lépp baax su bonee lépp bon muy xolub doomu aadama kon xol képp moo mat a sellal kon mbokk yi nañ gën a góorgóorlu waat bu baax bis bii nga xam ne si la nekk si la ñëpp rawante ku màggal bisu pikkeem ba la wax jihaad nga aj nga umra am nga yool ba keroog ba mu koy digle dafa woo Sëriñ Malick Ndiaye ne ko yéeneel nga wax ne bis bi saa bu ñëwetee ne ma sant la yàlla bu si kenn xeeb ginaar te bu si kenn naw gëléem waaye bu si kenn julli muy julli gii nga xam ne ñu ngi koy def ci